dafa nek ci lamb di beure di beure di beure di beure bu mu yag mu djel beutam bi tek ko ci balagay 2 sonal balagay trop fu balagay genn mu ne ko kay ma beure ak yow fu balagay genn mu ne ko kay ma beure ak yow balane ko duma ak yow sama rak sa ties demal ci mom bo pare ga dikat boy ñaa dal di djel sa ties ñenn ñi sax dañ ne ñenn ñi sax dañ ne boy ñaa musul soxla balagay mais sa ties la soxla won mais dafa largué won mu djel sa ties dugg fa for dom nga dugat lutax nga dugat lolu tontu bi dafa neex ba wax question bi dafa neex question bi nga pose question bu neex la xam nga geeyo way dama fa dugg dafa animal de démarrage xam nga animal de démarrage moy bo jëndé poussin bu ndaw animal de démarrage bi nga ñu ko jox lolu la def geeyo way dafa animal de démarrage dan fa ay mbiss ay école ñew ci animal de croissant bi moy ki nga tuddu nonu muy gaan be tok ak guuy geek ñeneen ñeneen mais yalla dafa def ni mom mi moy sama aliment de finition te mulu ci dara inshallah rabbi sama papa dafa genn wax na mom inshallah 5 minutes bo ñaatan ko ma tegi mom interview mu wax ci lolu na papa mo wax 5 minutes kon mang koy xaar may wax ni sama papa dafa xër rek wa limu la may sa da bari 5 minutes da bari mon bo ñaama la wax yow ba la gay ba bi sifle fo nek ma fek la fa inshallah rabbi bo bele dama lay tal ma tax ko beure dama lay lal dama lay dama lay lal de bu len lalante de mais balle dama koy duma dama koy tal jeureu jeuf